yàlla jaaraama borom daaro war na képp ku naan ngulel laay maay cant ji neex na Mbàkke borom daaro war na képp ku naan ngulel laay maay yàlla sadeexu na mu kabaroo imaam joxe ba til mu wakaroo jaaraama ani saxul mu sabaroo fir xaali baxdal alamin jaaraama wa fiihi mu basaroo bi kulli xayril umaro jaaraama ayca asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp gars yi suivre chaîne bi yëpp di leen bëggee di leen wax ni tey moom dañ ñëwoon fii si mbaar mi quoi ci mbaaru Baye Fall yi lañ ñëwoon ñiy séddale café yi xam nga muy ñaari Baye Fall xam nga fii ci bayax xam ni mbaar mi xaw na fi jël tuuti temps xam nga fi la gars yi di nekk di defar ay xéewal di koy jox mbokki taalibe yi chauffeur yi ak gars yi jaar mu nekk lu rafet loo xam ne yàgg nañ ko dafay ati at léegi nag xam naa incha allah dañoo jëm ci benn bés bu am solo suba incha allah muy déggal ci bisu korité bi way cant bu am solo guñ bëgg a def moom lañ bëggoon a jàllale bu ko defee mbokk taalibe yi mën a am luñ ci sànni xam nga naa foofu la ñuy tàmbalee rek pour bañ vidéo bi gudd quoi foofu la ñuy tàmbalee rek jox maa doogi suñu jëriñ sëriñ mu sànni ci ay kàddu xam nga nuyu gars yi waaw maa dooki waaw bisimilah waaw ñu ngi lay bëggee ni nga Baye Fall waxee yokkal baat waaw waaw ma ne bisimilah ni ko gars yi waxee ñu ngi ziar ñëpp joxe ñëpp seen wàccuwaay ñu ngi commencé si suuf ba si kaw bàyyiwuñu kenn nuyu ñëpp waaw doon suuf ak kaw sax amu si mais waxin la ndax dañuy faral di wax ni Baye Fall yi moom fu ñu toog rek mën nañ wax la kaw ba si suuf ndax loolu mën kaa wax moo di foo leen fekk ñu jëf leen seen biir dañ ci gis tur tànk gëstu ko féete kaw te ñëpp ay morom nañu jàppante seen biir kon loolu cant yàlla la waaw ginnaaw loolu bu weesoo nag ñuy sant yàlla bu baax a baax a baax bis yi nga xam ne koo tàmbali woon muy ndogu yi ku ne xam ne ne weeru koor weer la tamit fanweeri fan la mbaa ñu ni kon bis bii jeex ñu gis weer gënul weer kon bu day commencé si benn ba fa muy jeexee kon bu ko commencé waaw kon cant gi am na fu muy commencé amul fu muy yem ndax commencé si benn te ba ngay commencé da nga doon nam na bi rek mënoo si dara ndax dañuy liggéey mu yàqu sax yombul ndax da nga liggéey ba pare mu doog a yàqu kon yombul rawatina nag liggéey mu baax comme que liggéey mu yàqu moo yombul nag est ce que maa liggéey mu baax te liggéey bu baax kenn xamul lu baax mais mën nañ see am yaakaar ndax yaakaar ga day firndeel da nga commencé na nga ko bëggee mu àggee na nga ko bëggee kon da ngay jàpp ne baax na nga ko bëggee kon loolu nañ si njort boobu nañ si am kon yàlla ko saa borom doxale noonu kon ñu tamit cant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax ñu ko commencé woon ñu ko bëggee woon ak ñu ko yaakaaroon saa borom sotti la ko noonu baax bi nga xam ne saa borom moo ko xam ne yàlla ko saa borom baax noonu kon sant nañ yàlla bu loolu weesoo nag ñu jëm si bis bi nga xam ne saa Moussa teru ba jeex ba wàcc si jàmm dañ daan faral def ay cant yoo xam ne nii jubluwul ci dara rek gën a màggal bis bi gën a feleen dëkkale la gën a delloo tudd ko ku nekk sa morom taalibe ku si nekk si mbégte moo xam ne mbégte bi day dëppoo sa mbégte noonu la bi nga xam ne moom nga bokk yoon ni pour liggéeyal yoonu Seydina Muhammad li nga xam ne ñu ngi koy jaay si maam Cheikh Fall loolu da ngeen si jublu ñu ko daan def na yàgg na ay at yoo xam ne nii suñu ko xool lim bi dina xaw a sori ndax loo xam ne jéggi na ay at man nga jéggi na fukki at man nga jéggi na fukki at ak ñaar man nga sax jéggi na fukki at ak juróom te ben koy commencé yaakaar naa ni wuute woon naa fi ñu toll nii kon cant gi mu wax gi mu commencé yaakaar naa ni moom bi muy amee droit sax loolu la wax dañu cant na ndax cant gi war na képp ku naan jullit la kon loolu moo wéraat moo tax mi fi génnee sax maa ngi naan sant yàlla kon loolu moom la firndeel nii cant googu si leen jëmaat te duñ si noppi di si dox di si wax nag bu ma ne sax bokkub taalibe ndax su waxee taalibe day fu ma ko yemalee doo wax jullit soo waxee jullit day fu ma ko yemalee dama naan bépp doomu aadama boo xamante ne jullit jóge nga sa yàlla war a delluwaat ci yàlla te yaakaar yi ne yàlla ñu ngi la si woo ñu ko amal nag jour it bi
bis boobu nag kenn dugalu ko si moo si dugal boppam cant gee si dugal boppam parce que dañ daan ko def buñ jullee ba pare bis bi ñuy julli ñu jàpp bis boobu ñu koy def ba si yàgg ñu xaw a am ay yenn saa yi doo ko jekko ñu leen jàppaat beneen bis te ku ne xam ne bis bi dañoo mëdd maanaam daa ëpp doole sax ñi nga xam ne ñoo ko sabab si ñoom la ko yàlla jaarale woon dañu ëpp doole maanaam dañu la mëdd kon bis bi dem na ba waaxuleen jékkootuñ ko bis bee ñëw dooleem si leen dema bis bi tàbbi si jour Korité bi ibbi bi mu si tàbbee nag ñun nu ngoo ko noonu mu nekk loo xam daa gën a too féexe gën a kaa yombal ñi nga xamante ne ñun mën a teew gën kaa yombal ñi nga xam ne mel ni man mii nga xam ne seen koom-koom demewul noonu seen xam-xam demewul noonu seen mën a wax demewul noonu day yomb ñu teew rek ñëw jëmmal ko kon bis bi fi dugal boppam kon ñu koy waaja noonu di ko noonu chaque année ñu tombeeg julli it bi ñu koy waajal nag ren jii nag 2026 bii nag bàyyiwuñu kenn li ma waxoon rek du ma wax Baye Fall du ma wax murit du ma wax jullit lépp doomu aadama yi ñu si wóolu lépp waaw ànd si nag ak Zikroulah Cheikh Baye Fall mi nga xamante ne moom mii dañoo sant yàlla si moom bu baax a baax a baax a baax parce que ñu sant yàlla si moom maanaam bu doon doomu aadama day xam ne ko yàlla fay dañ naan yàlla dañu koo fayee ndeysaan bilaay mais amaana doomu aadama di dund si àdduna lot si sant yàlla ba dootu xam ne ko yàlla fayee si àdduna astafurlah gisuma ko wax man dëgg la kat xam naa ni lii la ma yàlla fay si li ma def lii ndeysaan kon moom bu nu mënoon xam ne dañ naa moom yow yàlla ñu ko fayee parce que amaana du ñu liggéey mais dafa yoroon suñu keppaar ñu yoroon doog moom mu dundoo ñun lu bare ba tey yàlla teg ko si niveau bi yàlla teg na ñu sant si lool mu neex ñu lool ba pare ñu am si yaakaar xam ne day yokk lool loolu cant mënu ko gën a rëy xam ne yàlla defal lool nga yëg ko lool cant ko lool loolu cant ko rëy kon moom itam dañ koy ñaan la yàlla fi ñu bëgg si moom li ñu yaakaar si moom yàlla na ko saaboon rombal foofu Cheikh Baye Fall Zikroulah Bayax jàmbaar la ni ko gars yi waxee champion la day daw jàmbaar comme ni ko booy waxee day daw jàmbaar barke Sëñ Tuubaa day dund Zikroulah xasida yi mu jaral ko mu dëxëñu yu bëree xasida yooyu nga xam ne saa borom Sëriñ Tuubaa am na lu mu si làq def si ay mbóot bani sax na ku ma toppee àdduna mi nga xam ne sax amul njëriñ sax daanu ko si dëxëñal ngeen ni àdduna tax a jóg comme que Sëriñ Tuubaa loolu la wax comme bàyyiwu sax koo xam ne nii baatin bi lay woon kon doo ji ne si xasida yi yàlla na ko saa borom fulee ko sotti ko moom mii moo ku nga yaakaar ku mu si àndal ak ku si koy dégg sax maanaam di xam ne sax kii bëgg na li muy def sax laa la wax bu ma ko yéen mais ki nga xam ne kii bëgg na li muy def rek ñëpp saa borom ful leen ko ñu bokk ko si daraja Seydina Muhammad waaw ñaari Baye Fall nag waaw du ma gërëm kenn moom man moom sant naa yàlla doole na maa sant yàlla ma yàlla nungul cant gi la ma daan wax démb loolu laay waxaat dama daan wax naan fii amul jëwriñ lu waay jëf sa bopp nga ko jëfal ànd ab xale la bu ko doon Baye Fall bu ko doon ni Baye Fall doon ko ni Baye Fall Baye Fall nag moo yaatu goo xam ni daa bëri ay nurulu soo jógee nurulu ko ñun la Baye Fall soo naan café ku la bëgg a wax may ma sa café ko barkeelu day xam ne café ko suñu baax ne la Baye Fall moo barkeelu kon Baye Fall moom tuddee ko yomb na waaye doon ko yombul waaw moo tax fii amul jëwriñ ñun ñëpp dañoo bëgg ànd bu ko doon taalibe Sëñ Tuubaa jaare ko ci bu ñu kër Maam Cheikh Fall am na ñuy nag Maam Cheikh Fall moo gën a yomb àndal mais nag man loolu dama di zaahir la mais baatin dëgg Maam Cheikh Fall moo naqaree àndal wallaahi Maam Cheikh Fall moo naqaree àndal ndax amaana bëgg ko bu koo doxee yomb na si waxin ndax na Maam Cheikh Fall nga bëgg rek yombalal la ko waaye surtout sa biir moo naqaree comprendre te boo ñëwee si jaay bi mel ni man mii jànguma liggéeyalu ma sëriñ bi amuma fekk juróoma fa am barke amuma barke ma bëgg a jëriñ si Maam Cheikh Fall amaana noonu laa ko mën a amee loolu teggi ñu ma sëkk la àndal te ay teggin ku ne xam ne neexu la teggi teggi nag boo ko déggee mooy yëkkati lu ñuy yëkkati loolu di wax xam daa tege fe ñu ne teggi yëkkati ko mooy mais amaana loobu poids nga bëgg kaa teggi loobu poids loo xam ne yaa ngi 10 kilos ba muy pour 50 kilos nga bëgg kaa teggi moom loolu dina sotti am yërmande la àndal ko yërmande yàlla jooju nga xam ne moom la war a àndal yàlla ko sa borom baddil yàlla ko saa borom baddil ba teggi ji ni bëgg a doxal si yoon wi saa borom defal ñu ko teggin yooyu nag ñun ñëpp mën na ni sàkkutu amaguñ ko moo tax amul jëwriñ waa ñaari Baye Fall nag ko amul jëwriñ nag amul kenn ku may tànn ji la gërëm mais nañ xam ne liggéey bi yombul ay teggin ñi ma waxoon na laaj waaw du ma si tudd kenn nag yéen ñi si nekk ñëpp Pape Sino mën naa kaa tudd moom mën naa kaa tudd tudd naa ñëpp moo ko sos waaw tudd naa ñëpp waaw su ma tuddee Pape Sino Ama tudd naa ñëpp kon ku si nekk na xool ni yow yaa jëwriñu mbaar mi li war a defar yaa ko war a defar lu fi yàq ko da nga jàpp yow yaa ko yàq man mu bon mii da mu doyee di mi xam lu ma neex laay def man noonu laay doxee damaa jàpp ni foo mën a nekk barke Maam Cheikh Fall du sama njàmbal mais yàlla yombal na ma ko fu ma nekk mbaar mi dox fu ma mën la ñëpp liggéeyal man loolu laa gëm man
mais tamit saa yu ma rek wala ak lii dama yaakaar man maa ko def te jàpp naa tam yow ngeen doxee yéen li ma gën moom laay dox moom laa gëm ñëpp moom lay doxee doxin moo nag moo métti mooy coono bi moo tax ñu sonn nii mais nañ gëm ne coono bi yëpp njëriñ lay àndal kon yàlla na yàlla defal njëriñ defal ñu tawfiix ñu fekk bis boobu ak yeneen bis ku si nekk mooy bi nekk sa xol yàlla na ko yàlla sottil ba nga ko sa bopp ku si nekk loo ragal nii di ko métti yàlla boo ko gis fii ak nga gis sa borom te yaa nga fi yàgg lool si barke yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp na di baalu ak macha allah ñu wàcce kàddu yi foofu ku si nekk li sa xel yàlla na ko yàlla sotti bu gënee si yow macha allah kon di wax gars yi rek ni kon yàlla yàlla faj aajo yëpp ak amin yàlla yàlla faj aajo yëpp amin te li may ñaan yàlla gëm naa yàlla dama ko may fii ñu toll déwén ku si nekk li ngay bëgg bis bi ñu toll déwén yaa ni nga yëg ni loolu lekk dana bu baax te chaque at yaa ngi ko yëgal noonu muy gën a yokk amin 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 si barke Seydina Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam solo yàlla na yàlla nangu rek bàyyi li moom am na solo lool vraiment di wax gars yi rek ne kon bisu korité bi incha allah rabbi rek lañ ko fas yéenee dóor te dinañ ko ànd ak yéen si YouTube bi tamit dinañ filmer gars yëpp incha allah ànd ak yéen si kar si incha allah la ilaha illallah Seydina Seydina